jël ay minbar léegi def ko mu nekk ay mitingukaay minbar def ko mu nekk tribune taxaw ci kaw minbar sëñ bi jullit ñi xamoo ku nekk ak fa mu aju votel leen diw bu leen votel diw yooyu sëñ bi dérapage la àdduna di falsifier aaya yeeg xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yu ni mel comme ni ma seetaanee fan yi benn imam buy campagne di falsifier laaya yàlla yi waaw falsification lu xaraam la def seetaan naa ko toog naan ku votel liste bii am nga bàkkaar bii lañ war a votel naan amal naa ko lay ñu ne ko luy sa lay mu ne suñ borom moo ne taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan waxoo dëgg de yàlla waxul fenn ci alquran ci laaya jooju ne li muy tekki mooy ku votel parti sàngam yaa am yiw ku votel parti sàngam yaa am bàkkaar laaya ji waxul loolu parti bi ngay wax ku ko votel yaa am yiw ndax dafa wax ne état islamique lay taxawal bu jotee ci assemblée bi ndax dafa wax loolu ba mën a sax xaw a jege wala mu xaw a niru ne su boobaa mën nga koo firee lu xaw a jege loolu ndax dafa wax loolu ndax dafa wax ne bu jotee assemblée day fexe ba péemi dootul amati Sénégal fexe ba sàngara dootul amati li yàlla xaraamal yëpp ci téere bi nga xam ne mooy al birru wa taqwa moom bu amee majorité loolu yàlla xaraamal yëpp day indi loi yoo xam ne nii da koy tere li yàlla digle mu indi loi yoo xam ne nii moom moo koy doxal waaw yow assemblée laïque ngay jël taawanu alal birri wa taqwa di ko firee assemblée laïque xam nga ne assemblée bi ngay dem rek assemblée boobu dafa dialogue l'islam d'abord jàppandi rek la mooy amagoo li gën nga jàpp ci li fi sës loolu dong la waaye assemblée laïque la du assemblée boo xam ne ni ñi ngi ko taxawalee ci base état islamique waaw léegi assemblée boo xam ne taxawalee wuñ ko ci base état islamique te kay yootu neewul bu ma demee damay taxawal état islamique nga ñëw ne léegi ku votel kooku yaa nekk ci al birru wa taqwa ku votel ñële yaa nekk ci al ismu wal udwan loolu fooyee diina ji la falsifié laay yàlla yi la dañ koy dénoncé entre parenthèses la sama xel la ci dem léegi nag dama ko gis xaw ma démb xaw ma bërki démb ma ne mais man damay gént wala lu xew nii sëñ bi ñi tuddee seen bopp ay doomu daara bëgg a dem ci assemblée honoré leen daara am na yeneen yoo xam ne nii yu ngeen mën a campagne la wax ko ci yoo xam ne jullit ñi tey fii ci réew mi ak fu dul réew mi soxla nañ ko buñ demee assemblée ñu taxawal leen ci lu yar seen njaboot ci lu fexe ba njàngum diine ñu dugal ko ci biir école bii fexe ba indi ay loi yoo xam ne Sénégal amatul kuy tere muuraay lu dul loi yooyu dana dal ci sa kaw et cetera mais yu mel noonu la ñuy séenu ci doomu daara yi bu ñuy campagne pour assemblée ñu wax ko waaye taxaw ku votel ñoom diw yaa am bàkkaar ku votel yii yaa nekk ci mbaax ak ragal yàlla di falsifier ay yoo xam ne mais siñ arrête ñi ngi nekk ci état laïque loolu bàyyi leen ko xel jàppandi rek lañ nekk nii jàppandi assemblée bi jàppandi la institution yi jàppandi la mais en tant que jullit li mu gëm mooy dañoo war a taxawal atte yàlla bi ni ko imam Alioune Badara Ndaw daan waxee loolu mooy dëgg donte boo ko waxee tugal léegi ñu ne la kat terroriste nga mais loolu mooy dëgg ya atte yàlla bi lañ war a taxawal jullit bu nekk loolu nga war a gëm mais amaguñ ko ñi ngi am rek ci boo amul ndey nàmp maam foofu lañ toll ala kulli xaal waaye yooyu sëñ bi ay musiba la yoo xam ne nii tey mi ngi nekk ay dérapage yu am te nag ñu war a taxaw ne yooyu nañ ko éviter kuy politiqueal kuy campagnal waaye nag jël ay yàlla yi di ko falsifier ku mel ni Maxtaar Sall nag du ko seetaan du ko encouragé danaan nañ ko arrêté nag waaw nañ ko arrêté kuy campagne amal say idée amal sa programme wax ko Sénégalais yi waaye nag diina ji nag wax dëgg ak aaye suñ borom yi nañ ñu ko tegal ne le nag yooyu du lu ñuy falsifier ku votel diw yaa am bàkkaar ku votel kii yaa am tuyaaba sëñ bi yooyu yeneen la mooy li ma doon wax ci émission daayira bale passé rek jël ay minbar léegi def ko mu nekk ay mitingukaay minbar def ko mu nekk tribune taxaw ci kaw minbar sëñ bi jullit ñi xamoo ku nekk ak fa mu aju votel leen diw bu leen votel diw yooyu sëñ bi dérapage la nañ ko watandiku